barkeb sëriñ bi ñu daj ci tawfeexi sëriñ bi liggéey bi nag moom noonu ko sëriñ bi diglee rek muy 18 safar ni mu ko diglee woon ci wàllu xéwal yi tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waaye mën a def mu sant la ko yàlla ci bis bi ci jéem a dox nag ci ndigalu sëriñ bi ba tax na xëy na réew mi ñu nekk matuwaay yi daf noo du tënk xëy na tàmbale ko ci ginaar ba ci gileem xëy na duñ ko mën a doxalee ci noonee ko sëñ bi diglee waaye suñ kem kàttan def nañ ko ci wàllu xéwal ba jàpp nañ ne moom lépp luñ daan def ren ji dañ koo yokk macha allah luñ daan defoon daaw rek ren ji dañ koo yokk ba def na fii ne moom wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax yéen a ko gisandoo gis ngeen xéwal yi ren ji bu njëkkoon ay ceeb lañ doon def di ko fexe ba muy doy waaye léegi lu ñuy wax naan ñamu Tuuba lañ koy def amatu toggatuñ ci coow yi boo wàll gisee wàllu xéwal tam lu mel ne fruit yi ak boisson bi gis ngeen ko dañ ko teg ba fii ne amunu sax place buñ ko mën a def ngir xéwal gu nu mu baree waaw kon nag sant nañ ci bu baax a baax di sant yitam yéen itam ci seen taxawaay ci bis bi ndax kenn ku nekk sëñ bi moom kenn ku nekk dafa am fu mu lay bayloo ñun wàllu wi ñu nekk muy wàllu xéwale waaye yéen itam wàllu taxawu bi bis bi wàllu wone gi wàllu yëgle ba ñëpp a xam ne bisub sëñ Touba bi tey la loolu itam sant nañ leen ci baax nag gis nañ taxawaay bi ngeen ci taxaw doo ngi ñaan ci barke sëñ Touba nag mu boole nangul ñun ñëpp ba yéen ji am ci liggéeyal ko sëñ Touba ñu sëñ borom defal na ci la raw suñ jot bañ defe ko ni ko sëñ bëggee xam naa yëf yaa xaw a xat sax ma waaye kon gis ngeen ko noonu mu liggéey bi demee rek noonu rek ci lañ ci wax yéen nekk ba bis bi jeex incha allah jërë ngeen jëf Baye Jili ñu ngi lay sant di la gërëm taxawaay bi am na solo gis nañu depuis démb ba léegi ñu ngi ci waañ bi ñu ngi ci liggéey bi am solo ànd ko soxla itam yi nga xam ne ñoo nekk nii toog ñoom itam mën li ci am solo rek mooy ñu koy ñëw ak ci gox yu ba fasanti ko la ñu jóge ñu ñëw ngir màggale fi nga xam ne moo di Touba Bergamo nag dafa bokk ci gox yi nga xam ne ci réew mi ñëpp xàmmee nañu leen fi ñu liggéey ba am solo ci li nga xam ne moo di yëngu yi nga xam ne moo di diine waa rawatina ko Seexul Xadim gi tey rek ñu ñëw fii ci bureau ci Tréviño saa bi la ñuy màggale magal gi tey nga xam ne ñu ngi xaar mbooloo bu bari ñu fa woote waxe bari na lool ba yaakaar moom ñu bari suñ yaakaar nañu moo di organisation bi daal tegu na ci yoon incha allah ma ko laaj soxna si ma jot rek soxna si ñu ngi lay ziar yéen a ngi ci wàccaayu màggalu Daaru Salaam wala ñu ngi ci sax biir màggalu Touba ñu gis ne xéewal yi bari na waaye gis nañu coono bu bari la àndal naka ngeen takkoo ba mën a def lu tey lu mel nii macha allah bu ñu sante yàlla julli si yonent bi di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di sant Cheikhul Khadim bu baax bi mu ñu defalee xéewal gi ndax lii yëpp ci ay xéewalam la bokk ñu ngi sant yàlla bu baax bi mu defee ñu doon taalibe Cheikhul Khadim di ñaanal taalibe yëpp ñu am xéewal ak teraanga ñuy def si màggal parce que sëñ Saali waxoon na kuy def ci màggal ak ku du def ci màggal toujours da ngay gis différence bi ñu nag ñu ngi sant suñu borom bi mu ñu xéewalee ñu ne fii si daaray Touba si Ngooña di ànd ak góor yàlla yu takku di liggéeyal Cheikhul Khadim ak suñu borom kër yi ñu fi indi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal xéewal yéen tamit waa audiovisuel macha allah programme bu ñëw ngeen taxaw ko ñoo ngi naan jërëjëf Serigne Touba alhamdulilahi rabil alamina tey bésu sant la sëñ bi dafa ne bu bés bu ñëwee nañ ko santale suñu borom bon Touba si Ngooña taxawaayam rafet na ci ay xéewal bés yu mag yëpp nii lañ koy taxawee lu ñu def rek xeeb yàlla na yàlla dool di seen xéewal seen teraanga seen sutura dañoo sant yàlla parce que liggéey bi dem nañ ba léegi suñu xale yi di koy taxaw muy tuut tànk yi bon alhamdulilahi rabil alamina jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba macha allah kii mooy jëwre ni maam Jaara gi waaw Fatou Mbengue nekkul maam Jaara tam nekkul fi mooy suñu jëwre ni soxna Marema Lo soxna Marema Lo ndeysaan maam Jaara bi daayira bi yëpp dem ba tey ñu ngi si fan yëpp ñu ngi si waañ di gërëm di leen di sant macha allah waaw kay soxna Marema kon di ngi sànni ay kàddu bu mel ne liggéey bi yombul depuis démb ba léegi wala barki démb ba léegi yéen a ngi ci taxawaay yu mel nii yan kàddu nga ciy song an bismillah asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim Khadim Rasoul di am contentement ak mbégte ci bis bi nga xamante ni bi yàlla wanale nañu ko tey ñu fekki ko di ñaan yàlla nañ ko fekkee ay ati at te mu nekk ay xéewal ak sutura ak jàmm daraja Cheikhul Khadim di am mbégte nag di fekke li nga xamante ne bii mooy màggaluk tey gi nga xam ne jëwrin yeeg ñëpp te kenn xàmmewul kuy jëwrin ak ki dul jëwrin kenn xàmmewul xale kenn xàmmewul mag
ñëpp takku taxaw rek di liggéey ngir borom bés bi li mu ci santaane mooy ñu santale ko suñu borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi sant yàlla bu baax biñ ci ñu fekki ko te tal ko di sant ñëpp nag di gërëm di wax alhamdulilahi rabbil alamina waaye jërëjëfe soxna Jaaratullaahi jërë ngeen jëf merci beaucoup. maa ko boole ak yow. sant nañ bu baax a baax a baax a baax di wax jërë ngeen jëf macha allah yàlla nañ ko teewe ay at yu bëree bëri ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim barke soxna Jaaratullaahi jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Marème Lo waa jërëjëf soxna Siga ñu ngi leen sant leen bu baax kon ñu bàyyi ngeen dal ci tey kon loolu gis ngeen mooy li ñu tey ñu fas yéene incha allah duggaat ci biir salle bi tam jërëjëf yaa ngi ci doon waxtaan incha allah kon dafa mel ne ñuy àndaat biir rek dugg ci biir waañ bi su ko defee ñu continuer liggéey bi incha allah bisimilah.